jërë ngeen jëf innamal musrikuuna najsun ga sëñ Bamba waxoon tubaab yi keroog ba muy am lante ak ñoom wax joojee dara du ko dindi. L'Observateur, Grand Place, Direct Info, Rewmi Quotidien, Walfadjri, L'As ak Témoin ku ci nekk ci ñoom xëy ak ñun ci mer mu réew mi muriti réew mi mer. L'Observateur nañu journal bi di Sen Afrique moo merloo Touba ndax ab article boo xam ne def nañu ko di ca caricature Serigne Touba am ca lu ko métti lool ba mu waral kii di Serigne Bass Abdou Khadre ba mu ko yëgee njiit réew mi la woo ngir mu wax ak waa Sen Afrique ngir ñu dindi article Serigne Touba Cheikh Ahmadou Bamba boobee ak nataal ak wax ju ñaaw dañu ko ca bindal ginnaaw bi ci la Sen Afrique dindee loolee boole ko ak di jéggaloo la Sénégal nañu képp ku di murit démb am nga lu la métti ne fu aw naqar di yam rek Touba fa law naqaram tàmbalee ci Sen Afrique ak li nga xam ne noonee la caricature Serigne Touba Cheikh Ahmadou Bamba sëtub Cheikh Ahmadou Bamba bi ci xët mu njëkku Grand Place mu di Serigne Bassirou Mbacké Abdou Khadre mi amee kaddu xalifa généralu murit yi yéen kaay bi nañu démb janoon ak taskatu xabaar yi ca Touba doon leen yeggee kaddu yu bawoo ci Serigne Cheikh Sidil Mokhtar Mbacké jëm ci wooyu le wàll Cheikh Bass ne ba ñu ko yëgee ca la ñu woo président Macky Sall wax ko lii am ak naqar wi ñu ci amee président moom it def ca la ko war Grand Place nañu waa Sen Afrique nee na ñi ngi baalu waaye nañu ko defee ci boppam moo àndul ak i worma c'est trop facile yëf yi dafa yomb ci ñoom mu Rewmi Quotidien moom it xëy ci moomi leen mbir mu di Serigne Bamba mi nga xamante ne ji moo taxawal yoonu murit te Sen Afrique doon ko ñaawal di ko caricaturé Touba da caa mer mu dul gaaw a giif waa Sen Afrique ñoo ngi jéggal nu yéen kaay bi nee nañu ba yëf yoo xewee ñu yëg ko ab diir la ñu ca teg ñu daal di koy rocci ñu fa nga xam ne fa la ñu defoon nataalu Serigne bu mag bi di ko caricaturé ñu defaat fa keneen boole ceeg di jéggaloo Direct Info nee ni lu waa Sen Afrique def Serigne Touba Sénégal gi yëpp ñoo ci ànd ak naqaru xol ak xol bu jeex yéen kaay bi nañu li ñëpp war a def jamono ji nag moo di muy entreprise nationale yi di privé yi ci réew mi ñoom ñëpp ñu àndandoo boycotté Sen Afrique bañ di ko jëndatee Walfadjri nañu li waa Touba jàpp moo di yëfi du ak neen am na lobby bu nekk ci ginnaaw loolee moom moo tax ñi nga xamante ne ji ñoom ñoo bëgg a taxawal ak lu ni mel daal ànduñu ci journal bi nañu nag lu aju ci moomi le mbir waa Touba mer nañ ci mer mu rëy te it li nga xamante ne ñoom ñooy waa Sen Afrique dañoo bëgg ñu taxaw ci kanamu àdduna bi yëpp jéggalu la ñu naan ci tubaab excuse publique loolee la waa Touba bëgg taalibe yi murid yi Walfadjri nañu am na ci ñoo xam ne nee nañu duñu ko bàyyi noone danañu amal ab doxum ñaxtu ñaawlu ko ci kanamu àdduna bi yëpp nii waa Sen Afrique def Serigne Touba Cheikh Ahmadou Bamba Walfadjri nañu waaye li coow li bari nag nguurug Sénégal kenn dégg ko ci dafa mel ni yëgalu ko yaramam li am yëpp yéen kaay bi nañu saak yi Wally Seck doomi Thione Seck ji bëgg a indi fii ci Sénégal moo ko indi Le Témoin ñu ne ko wax jàngook Wally Seck ak saak yi mu bëgg a indi ci réew mi loolee moo waral coow li ndax li nga xamante ne ji moom moo am ak lu xew ci article ba Le Témoin ñu nañu maa leen koy wax ndax waa Sen Afrique dañu doon def ab article jëm ci saak yi nga xam ne bëgg nañu ko xewal ci réew mi ak coow la ca am journal bi nañu bu ñu bindee seen ab article ba noppi dañ caa teg jël nataalub sëñ bu mag bi teg ci wet ga am ñaari nit yu taxaw di ko tiim kenn ki di laaj sëñ beeg robb bi mu sol mooy kan ak lan mooy robb bi yéenekaay bi dañu wax ju ñaaw joojee ak jëf ju ñaaw joojee moom moo neexul murid yi leneen lu naqare ci xol ba yegge ci L'Observateur xëy na ci xëtamu njëkk mu di bato bu explosé démb ca poorum Ndakaaru bato bi bato Delta Shipping la juróom-ñaari doomu aadama yéenekaay bi dañu faatu nañu ca juróom-benn yi ay doomi Sénégal lañu kenn ka Gana la fekk baax doomu Gana boobee Samuel Poine la tuddoo juróom-benn doomi Sénégal ya faatu ci bato bi explosé Pape Yagge la Saliou Yàcc Adama Ndiaye Mangué Senghor Amadou Coulibaly ak Pape Dieng am na koo xam ne fekkee na yëf yi ñu naan ko témoigné mu nitili waa L'Observateur ne leen 10 heures ci yor dafa demoon foofee doon jox benn waay bu ñu naan Mor Jon ni mu ko baaxoo ba mu yegsee di ko jox jën ya Mor ñaan ko cigarette mu lamb poosam jël cigarette jox ko Mor taal cigarette bi wan bato bi ginnaaw di tuxu nee na ca la déggee tell ja yëf yi mu di explosion bi doole ju mu am tax na dafa jël waa ji sànni ko ci géej gi sànni leen ma Sud Quotidien Modou Diagne fa daa fa nekk moo nekk ci xët mu njëkk mi nee na dafay jógee biir Parti démocratique Sénégal yéenekaay bi nañu ma ngi ko waxee ca seneplus.com ci émission bu ñu naan sans détour ca la ne dana jóge biir PDS tey dana taxawal parti boppam ña ca Parti démocratique Sénégal ba léegi kenn ca Cheikh Tidiane Sy mi ne woon jamono ministre de la justice moom la Tribune xëy dalal ci xëtamu njëkk Cheikh Tidiane Sy nañu ñëpp mënoon nañoo bàyyi Abdoulaye Wade waaye Ousmane Tanor Dieng Ousmane Ngom mooy ki waroon mujjee wan ginnaaw Abdoulaye Wade